asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli ci yonentam bu tedd sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu di ñaan yàlla mi dara tawul mu dolli dal dolli wér dolli jàmm si réew mi tey nag dañuy ñëw parce que fan yëpp ni ñaa ngi may sollicité si wàllu woowu wax si insécurité bi def naa si direct léegi émission direct mais li may fàttali rek mooy ñaan yi mais balay loolu ñëw xaat nit ñi rek ñu yoraat njaboot gi ndax xale bu ne si kër nga génne mag mu ne si kër nga génne nañu yoraat suñ bopp te yar njaboot gi di waxtaan ñëw di leen sensibiliser si fi jamono toll fi nekk nii di leen sensibiliser si seen wareef gis nga civisme éducation morale patriotisme dañ ko war a jànge fépp si kër yi si mbedd mi ak si daara ak école yi médias yi aussi comme dañu nekk lu am doole léegi ñu war di sensibiliser aussi muy internet bi surtout ak télévision yi ndax internet dafa am doole léegi ñu wax xamal xale yi ni leen gis nga boo demee Chine tey ki am veloom day war veloom dem liggéey ki yor motoom war motoom dem liggéey ki yor otoom war otoom dem liggéey kenn lijjantiwul kenn ku ne la nga am moom ngay doyloo te ñooñ soxlawuñ sax ñu leen di surveiller ndax ku ne da ngay def sa warugar bu ku ne xamoon li mu war rek di ko def kon policier sax jëlul teg sa mbedd ku ne mën ngaa nekk sa policier bopp dañu delluwaat nit ñi foofu xam ne réew mi réewum tolérance la dañu am chance boo xam ne benn pays si monde bi amu ko mooy dëkk boo xamante ni ku ñëw ñu dalal la may la jàmm kooku chance la ngeen gisee yu bëri yi am si sous région amu fi loolooy chance ñu mooy tolérance bi dañ leen ko continuer gën a dooleel éducation civique morale gën a xam ne ñuy lay sensu patriotisme mooy bëgg sa réew gëm sa réew xam sa warugar xam sa wareef te di ko def bu ko nit ñi xamee léegi yu bëri dañ nañu raat nit ñi raat askan wi ndax école yi rek doyuñu ndax xale yi dañuy ne si kër yi dina si mbedd mi kon fépp war a yar nañ leen góorgóorluwaat bu baax te it xam nga alxuraan wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaat na si fu nit ñi fu situation jaxasoo rek seytaan da si dugal loo xam ne sëpp dafa am ay situation yu bëri muy jaar nag boo tiitee mën na la dugg def loolu loo bëggul woon soo meree mën na la dugg boo bëggee bëpp mën na la dugg ñetti bunt la porte d'entrée ñuy moytu extrême yooyu dañuy moytu ñaan yi nag du gudd benn bi yàgg naa leen ko jox mooy xasbunallaahu wa ni'mal wakiil wa ni'mal wakiil lu am solo ngi noonu 450 yi leen ko jàng chaque suba ngeen xëyee yàlla na leen aar musa leen si ay laxat jaakum juróom-ñaari boo ko dee jàng suba ak ngoon bu yàggee daanaka tul lay doon weñ dootul dugg sa yaram juróom-ñaari laxat jaakum suba gi juróom-ñaar ngoon tegal ba nga génn sa kër kaaraange ko mucc ayib la gën bàyyi sa xel aaya mun jiyaati juróom-ñaar lañu ku ko mën di jàng nga jàng ko soo xëyee aussi jël sa téere nga jàng alamtara ak suuf bala nga génn sa kër lu baax la kaaraange la kon li yàlla wàcce pour ñu mën si jàpp pour kaaraange baax na ginnaaw mesure préventive bi ma wax léegi te di sarxelu xonk aussi dafa baax di faral di sarxelu xonk ne daax yu mel nii yaa xam kuro la yaa xam lu mën a doon mais ngay sarxelu xonk danay aar nit yu bëri mbokk yi nañuy yenente jàmm ñu ko defee rek léegi lépp dal incha allah rabbi yàlla na yàlla yokk wér te ngeen partagé li ñëpp jot si ngir jàmm réew mi jërëjëf